yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf la ñu jàppoon ne mënut a nekk source ne nañu mujj naa nekk ubbil yéene kaay bi suñu réew di Sénégal mooy juróom-ñaari réew ci Afrique bi jotagom ci ñàkk yi ñuy aaro ci coronavirus bi démb ci la ñu jot ñaari téeméeri junniy ñàkk ba ñàkk yee di yegg si président de la république Macky Sall moo demoon ay rapport gàttandi ju ko Vox Populi ne ko ba dalal fa xelu askan wi am xel yaar ak lu ñuy laam-laamee ci ñàkk yi président Macky Sall nee na leen ñàkk yi lu wér la te wóor la waruñu ci amuk jaaxle mbaa xel ñaar ndax ñoom jéego bu ñu séq rek fu leer la ñu koy teg Macky Sall ne bi wopp ju duggee ci réew mi ak léegi ni ñu dëkke moo di déglu kàngam yi di leen jàppale ak di jëfe li ñuy digal Les Échos nañu président Macky Sall mi ngi dalal xelum ñi nga xam ne dafa am lu ñuy ragal ci ñàkk yi nee na leen réew yi am doole ci àdduna bi nga xam ne yàlla mën na leen gan sax dañuy jëfandikoo ñàkk yi vaccin yi jote ci moo jafe waaye dara luy lore mbaa luy gaañ amu ci yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñàkk yi njëkk a ñëw démb la yegg si ñaari téeméeri junniy vaccin la fajkat yi ak ñiy sooxaale yenn feebar yi ak mag ñi ëppal juróom-benn fukki at ñoom ñooñee la ñuy njëkk a ñàkk Soleil national nañu président national wax na démb ne bu weesoo ñaari téeméeri junniy doosi vaccin yi yegg si démb ñoo ngi séntu yeneeni vaccin yu war a toll ci 6,798,000 doses vaccin fii ak ay semaine war nañu cee jot te ci ñàkk yooyee la ñu war a ñàkkee li ëpp ci askan wi ginnaaw mbas mi sëkkatal askan wi bu yàgg ba léegi nañu wax ci mbës mi askan wi di waxtaanee boobee ba léegi ubbi l'Observateur journal bi xëy na ci ay xibaar yu yéeme garaaw te doy waar Adji Sarr ma doon bës Ousmane Sonko Aïssata Ba ma ko doon bësle ak Ndeye Khady Ndiaye ma leen doon bësloo mu di ndaw si moom salon de massage bi ba ci borom këram di Ibrahima Coulibaly ñoom ñëpp ku ci nekk ba ñu lay déglu ca gendarmerie la nga wax ci audition ba mi ngi ci l'Observateur doore ko ak waxi Adji Sarr mi ngi tàmbalee ci bés bi mu njëkkee gis Ousmane Sonko nee na bi mu ñëwee ci man la yam maa ko ubbil buntu bi jaarul sax ci salle d'attente bi dafa dugg cabine directement laaj ma yan xeeti massage la ñuy def ma wax ko mu tëdd ma massé ko bi massage bi pare Adji Sarr na ci laa ne ko tonton massage bi jeex na mu ne li ko Ousmane Sonko njëkk a laaj moo di ndax xam nga ma Adji ne ma ne ko non mu ne ma da ngay sóob rek xàmme nga ma xale bu jigéen bu nekk bëgg naa nekk sa place jamono ji mën naa di la jàppale di la mayub xaalis Adji Sarr ne ma ne ko jaru ko su ma bëggee xaalis xam naa ni may def ba am ko Adji ne ci la ko Sonko menacé ne ko ndax xam nga ne mën naa la dàqalu ne man client bu am importance la sa patron du nangu nga koy yàqal Adji Sarr ne bi wax ji sore ci laa xam ne pexe amul man nangul ko li mu bëgg summee ko jox ko sama bopp Adji wax ci audition ba ne ca bésub keroog ci la njëkk a xamee góor mu ne ba bés boobee jàllee nag ci la ko Ousmane Sonko def yoonu tool le 31 décembre le 11 janvier le 21 janvier ba ci 2 février gi fi di kalaatee bés bu ci nekk Ousmane Sonko ñëw na fa te bu ñu masaana maasew bu nuppi dañ ko cay nekkal di siim suñu mariŋaañ mu ne suñu masaana pare Ousmane Sonko danaan mën naa jël pilule ndax daawul protésé wu Adji Sarr tegal ci enquête cabinet bu mujj bi moom Ousmane Sonko moo ma def signe ne man na beneen masseuse bi génn masseuse boobee génn di Aïssata Ka l'Observateur nee nañu wax na ci audition ba ne ba mu génnee dégg na Sonko ak Adji Sarr di waxtaan lu yàgg nee na lee nit ba fa Ousmane Sonko di mujj ba mu yegsee moom Aïssata Ba moo ko joxub sarbet ngir bu sangoo ba pare mu fomp ci ca la Ousmane Sonko duggee ci douche bi sango pare ñëw tëdd ci taabal yu ñu koy maase bi massage bi di waaj a pare mu ne ci la ma Adji Sarr defee signe ne ma naa génn salle bi ñu génn Sweet Beauté te dugg Assemblée nationale mi dugg moom it ba ci bopp ak baat ci coowal Sweet Beauté li yëral xët mu njëkk Le Quotidien plénière bi ñu doon amal démb ngir doon ca validé commission ad hoc bi ñu sampal Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu bari woon na xët-xët validé nañu ko waaye opposition bi ñoom bokkuñu ci ñu ko validé ndax dañoo geddoon ndajama Cheikh Bamba Dièye représentant non inscrit ci commission ad hoc bi nañu moom li ko jaaxal moo di lan moo tax ñu leen doon wax waxi X ba mu yàgg X bëgg a jekk-jekk rek soppali ko bëgg a doonum Ousmane Sonko lii Quotidien nañu lii mooy li waral wax ji alaxam di X ga ñuy wax ci Assemblée nationale moom la député yi bëgg mu leer li leer te leer Walf Quotidien nee nañu moo di ñi war a dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko samp nañu leen démb waaye ci kaw pëcc xoo gu rëy ca la ñu ko defee laatir bi nañu moom kay ay kurpañ rek manqué woon Assemblée nationale xaxarante nañu fa dëmmante nañu fa tàppasante nañu fa waxante nañu fa musiba ak mbelengaan député ay miru ñi ngi sax laatir bi nee nañu dafa mujj amee malaise ba dañu ko évacuer lu jëm ci woteeg fitna gi ñuy tuumal waa kër Ousmane Sonko yi la Sénégal nee nañu moo waral ba waa ji di Alioune Badara Dia di jàngalekat waa DIC di division investigation criminelle dem nañu jëli ko libération nañu moom Alioune Badara Dia ndar lañu ko jàppee indi ko Ndakaaru am na it beneen waay bu ñu naan Bawar Dia di liggéey ca Sonatel moom it waa DIC dem nañu jàppi ko ndax nee nañu numéro téléphone yi gaa ñu doon utiliser ba doon ci menacer ay kilifa moom Bawar Dia moo joxe pis ya. Comptoir commercial de